جيت جبتي هاد جمعة عبي بسمي الحمد لله رب العالمين بسم خمن تاني درا ورادو كنت جابو يلا حق جال جابو يلا سنو ويجود إمام صلى جو جبتي دمو صلت جمعة عبي بليك الحمد لله بي مي ترازي الخار ولا كتل وخار جعل عبي جيس لكي رفض الباح يان يلا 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 نقول نقول لك يلا بتبسمي ñaanal yalla djubbi ci fi tew ci yaakar bu ñu am yalla bu mu tass lepp fi way di ñaan yalla la ko yalla nang ci barka rasulullah sallallahu alaihi wasallam bes bi lan la lay def en tant que setu sayidina mohammed bes bu ma neex la parce que ay djubbi ci baye ko fu nak ci dekk ño dara yeketu le bu jaamu yalla ak dundal neegu yalla bu xamanteni benn jaam mo ko tabaxal te yalla tax lolu mo waral bismi mo tax bismi mo neex ni parce que yalla def ko wax ni ay julit yi daye ko funak ni ñoo ni dajje ci ben bërepp du jamm yalla lolu lu reey la lolu mo tax waral sama teway fi doori na ko ci sama bisu bokk ñu am jël ko ci julit yi.